xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw ba njëkkoo oolu 5 anciens ministres yu bokkoon ci régime président Macky Sall ci biir haute cour de justice te muy kii di Moustapha Diop, Mansour Faye, Ismaïla Madior Fall, Sophie Gladima, Ndeye Salimata Diop namaat nañ daldi oo 6e ak 7e ministre yu bokkoon ci régime président Macky Sall ci biir haute cour de justice te ñooñee duñu kenn ku dut Moussa Bocar Thiam mu fi nekkoon ministre de la communication, de la télécommunication et des numériques ci régime président Macky Sall waaye tamit moom ak kii di Abdoulaye Diouf Sarr mu fi nekkoon ministre de la santé et de l'action sociale ci régime président Macky Sall si li ni mel nag kii di Yacine Fall di ministre de la justice moom moo daal di sàkku ci procureur de la république ngir mu daal di sàkku ci président de l'assemblée nationale bii di El Malick Ndiaye ngir ñaar ñooñee ñu daal di saytu seeni dossier jëmale ko ci ay alalu luubalu askan yi nga xam ne amaloon nañ ko fi ginnaaw bañ nekkee woon ci boppu réew mi si li ni mel kii di Moussa Bocar Thiam ci dossier bi nga xam ne moom lañ koy daal di toppee moo ngi daal di concerné projet d'aménagement du parc des technologies numériques bi nga xam ne moom lañ tuddee waat Connect Park si li ni mel nag dañoo daal di njort que ne kii di Moussa Bocar Thiam di ancien ministre de la communication, de la télécommunication et des numériques ginnaaw bañ ko jébbalee projet boobee da cee luubal alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk te li ni mel moom moo sabab kii di Yacine Fall daal di sàkku ngir ñu daal di ko yóbbu ci haute cour de justice ngir ñu daal di saytu ndax luñ ko fa tiiñal lu am la waaw wala déet. ba tey ci mbir moomee lu ci mot a daal di jàpp rek moom mooy que ne ibbi nañ ci akub dossier ba ay collaborateurs yu bëri yi nga xam ne dañoo jege woon kii di Moussa Bocar Thiam jàpp nañ leen ci daal di leen di tëj ci kaso bi. waaye nag kii di Abdoulaye Diouf Sarr lu sabab ñu bëgg koo daal di oolu ci haute cour de justice moo ngi daal di bàyyeekoo ci rapport cour des comptes bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di oolu ñeent premier ministre yu njëkk a daal di lim te Ismaïla Madior Fall bokk ci. rapport boobee nga xam ne dafa daal di concerné fonds force Covid 19 yi si li ni mel lañ daal di njortu que ne kii di Abdoulaye Diouf Sarr dafa luubal alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk te li ni mel moom moo sabab kii di Yacine Fall di ministre de la justice daal di sàkku ci El Malick Ndiaye ngir ñu daal di andi kookee ci haute cour de justice. donc seen dossier le 19 février bi ñu jëm lañ koy daal di examiner biir assemblée nationale ñu daal di xool ndax dañ leen di yóbbu ci haute cour de justice waaw wala déet. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.